allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ bi yàlla amalagul kenn mbaa fenn mbaa lenn moom dong mu am ci kàttan ak sañ-sañ la daan doxal amul woon ku naan ko defal lii ak bàyyi leeg sàkkal cuuj mbaa sàkkal balen dafa njëkk a bind ruu teg ca jëmm boole leen tuxal ci bërëb bu niru lu xat lool te yaa ci mbindeef mi fay dund muy biiru waajur ba àpp ñëwam àdduna te dara du ko taxa randu foogul woon ni feneen gën naa jàppandi fi mu bàyyi ko naka noonu tolluwaay ba yokk kumpa gi mujj bàyyi ko wuute gi ci jëmm yi ak meloy biir ak biti gën a boo ëpp fuuf liy feeñ ci kaw ci bépp anam dalee ko ci maam aadama ba agsi ci ku tedd ki leer gi ci doomu aadama la mësa jaar ku ko ñam xam kenn mënul nàngam njuumte la mënuma ko moo gën a wóor kuy lekk poson te yëgu ko yàgg-yàgg dina ko lor nañ nangu ndogal tey jëfee ndigal te yaakaar ragal dëkke tuub màndu jub kocc dëggu dëggal allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ lu ñu metteek lu ñu neex lu ñu tey ak lu ñu rëcc lum ci mën a doon dina jeex bés nañu moytu rëccu segam nit ki sañul mënul sàkku boromam mooy sagam sabab lu xew mu nangu gën a sant bañ a sàggan ni àdduna bëree jikko bëri meloo ni kàkkatar bu mu tax ñu fekke ji ko niru neex lool waaye tar dina la imposer ay loi par force loo sañ a bañ yow daal yoral sa aliwa tabul toog di xaar bañ nan la lu ñëw mbind mu bees la kese nag moo la jikk rafet njort de toute façon soo ko jéemee yanu diik àdduna diis na torop ñagas te bëri dañ-dañ day wore jarul topp lu ko moy mu uñi sa gañ-gañ ku sañoon nag nekk loo mënti soxla mu mat jàmbat du la ci fekk wala ti topp ku lay damat waaye tam fu ñu jëm wala suba lu ciy xew yàlla buur bi rekk a xam duñ ci lenn dina teew allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ su nit doon may boppam kon kenn du jeexal dara loo ñàkk am na ku ko am duniyaa bi def ko daara mooy dëgg te moo noppale kiy dogal noppi na yàgg na gëm ko moo ñuy jàppale kuy weddi daw ko dagan na përi ñaxtu gaaw a gedd mënta tax ñu mën ci tus duñ ci jëlee xol bu sedd xanaa gën a doon yaa fuus nit ñaa ngi jiital am-am ba mu jar tayle bakkan bàyyi ginnaaw xam-xam bi gàtt xel ba kañ dara waru fee jar yenn yi saa su nekk dee ngi fexe nu mu jël see suñu ruu yi nañu jublu borom bi texe goreek maandu moo ñu war jéem a jub du tëgg tas su dee mbaam sëf nga war wàcc ko te uti ji fas moytu puukare ak rëy lu waay barile moomoo ko waxuma mawti mi ñuy rey waaye jinne rekk ñeme wuñu ko misaal la nañu takkuwaat te jéem a jóg te dox yamale xas ak tagg ku ñuy xañ ak ku ñuy jox allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal
ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ allahu mooy def di dindi ku nangu wala déet mooy sëf di gindi moo xumb moo wéet moo amal melal kàttanal ñi nangu ñee bañ jafe-jafe yeeg tolof-tolof yeeg tartar yi moo ko sañ